àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi Le Soleil national lañu koy dooree ñu fekk ji fa président national mi woote jàmm ak dal ci bésu élection yi di dimanche su ginnaaw suba gi. Mu xamle ci Tribune yéenekaay ne amul lenn lu muy jéggalu kenn ndax deful dara lu jara rek jéggalu. Ba tey moom Kor Marème si Les Échos nee na suñu ko bàyyi woon ak cëggalu guyam Sonko ak Karim Wade yëpp ay bokk ci élection yi. Ba tey Sall ngaari lam tooro nee na ñaari fan ci weeru avril day dem du fi toogaat benn fan, kon fukki fan ak ñaar képp a ko dese ci bopp réew mi. Sud Quotidien di leen ca feelu ndax yéenekaay bi nee na Macky Sall lépp lu ñu tegoon ci ndoddam rek teggi na ko, muy mbirum report élection yi, manifestation yeeg la ca tukkee ba ci sax victime yi lépp nag moom Macky nee nag ñu keccat ko ca saa see tembe ak fi campagne bi tollu. Le Quotidien nee na ralliement yi bari na trop ndax ay libéraux ak Rose Wardini fekk ji nañu ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Cheikh Tidiane Dièye moom mit retiré na candidature am ngir fekk ji Diomaye Faye. Ba tey lu toll ci 73 mouvement ak parti ñoo ngi ci ginnaaw Khalifa Sall. Ba tax l'évidence ne dernière ligne droite bi jax na lool pour Khalifa. waaye PDS itam bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur tàng na jër ndax Karim Wade dafa mer ci 25 fédération ak seen député yi nga xam ni dañoo dem ngir jàppale ji Amadou Ba. waaye xibaar boobu Vox Populi nee na wérul ndax waa PDS weddi nañu ko ba mu set, ndax nee nañu ba fii ñu toll nii di bésu démb bi di 20 mars 2024 amul benn ci seen fédération yi ci 59 yi nga xam ni bokk nañu ci PDS ku jël dogal dal di jàppale benn candidat. Militant yeeg militante yi itam seen secrétaire général national di maître Abdoulaye Wade rek la ñuy déglu. li wóor ba wóor daal yéenekaay bi nee na mooy Cheikh Tidiane Dièye moom nee na rek ñu voté ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. ba tax révélation ne Khalifa Diomaye ak Amadou ñoom ñoo ndengeñ Ndakaaru jamono ji. waaye Serigne Mboup itam yéenekaay bi nee na boo muyuwul dina def surprise ca Touba. en tout cas fi mu toll nii la dépêche nee na ñaari fan képp moo des ngir campagne yi. critique ñëw ci ñaari favori yi nga xam ni ñoo di Amadou ak Diomaye, waaye nag ñëw na ci seen force ak seeni faiblesse itam. Boun Abdallah Dionne ci source a nee na secteur privé bi faaw rek mu rango développement ak croissance réew mi. Amadou Ba ne du jóg rek ci di delloo njukkal Macky Sall ca Louga. Idrissa Seck xamle na fa ni nañu rek moytu di yëkkati ay kàddu yoo xam ni day jëm ci communautarisme ak ethnicisme. Aliou Mamadou Dia bu PUR ne Sénégal ak justice dina leen daal di jubóole. waaye ki nga xam ni moo di Déthié Fall itam dina rek renforcer nee na daal di yeesal itam li nga xam ni moo di ISRA te nag dina réussir autosuffisance. Khalifa Sall di woo diaspora bi ngir nag ñu nekk 4e source de financement et d'investissement ci réew mi. Diomaye borom bale bi ne ak moom kenn dootul caxat-caxatee suñu moomeelu réew mi. Sonko ci Le Réveil nee na nañu moytu di fal njiitu réew boo xam ni tappalekat la rawatina si juróomi at yi ñu jëm. Alpha Thiam di coordonnateur régional bu coalition Diomaye président ca Tambacounda ne Tambacounda dina sanctionné Sidiki Kaba ak candidat wam ndax Tamba mooy région bi gën a ndóol ci réew mi. teg ci nag gisul boo xam benn yoon ci régime APR ndax jàppale wu ko benn yoon. mu xamle ni 24 mars coppite gi nga xam ni moo nar a am ci Tamba lay dooree. waaye l'informateur moo ngi ñuy xibaar ni Issa Sall di maire bu Mbour jël na raw gàddu gi ci wàllu mobilisation ndax tertu gu rëy la tertu candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Anta Babacar Ngom ak Khalifa Sall ci Le Point Actu dal nañu ci kaw Diomaye Faye mi ne daa bëgg soppi xaalisu Sénégal. Antani ak xaalis bi mu bëgg a soppi Bassirou Diomaye Faye mënees na ko waxal lépp ba mu des ni daa compétent. Khalifa Sall ni ko soo néewalee doole xaalis bi di nga rey économie réew mi. waaye Ndongo Samba Sylla di ab économiste nee na rek des ci franc CFA bi mooy dëkk ci sous développement ba faaw. L'info ñëw ci acteur culturel yi nga xam ni dañoo mer ba futtu ndax candidat yi nga xam ni nee nañu rek fësaluñu trop ci seen programme mbirum culture boobule. ba tax Ngoné Ndour PCA bu SODAV ci yéenekaay bi ne li mu comprendre ci programme candidat yi mooy dañoo soofantal secteur culture bi ba tax ñu koy naqarlu. ak loo ci mënti dégg daal matériel électoral bi moom lépp a ngi palaasam. L'Indépendant moom ma ko xamal ma xamal leen ko. yéenekaay bi ne
DGE xamle na ni ci 46 départements yi nekk ci Sénégal yëpp ba ci diaspora bi matériel électoral bi àgg na fa ca booba jamono Barza wala Barsàq bi itam moo ngi wéy di lor ndaw ñi. Libération ne ñaari gaal yu yeboon ay doomu Sénégal ngir nag dem mbëkk ji ca Daxla rek la seen yoon yem ndax Saint-Louis la ñu jóge woon ba ñu àggee ca Daxla la ñu daal di am rek problème ñu wàññi si nag ñaar ñoo xam ni faatu nañu ca ba ñuy traversé Babou Sène di consul bu Sénégal ba ca Daxla ne passager yépp nag ay sénégalais lañu te ci cinquantaine yi nga xam ni ñoom ñoo agsi ca Daxla am na si kenn koo xam ni ab bébé la te amul sax lu mat benn at te mook yaayam ñoo àndoon. fii la ñu nar keppee li ci yéenekaay yi ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV jërë ngeen jëf.